yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na inna charra annaasi inda allahi manzilatan yowma alqiyaama man tarakahu nnaasu ittiqaa charrihi rawahu albuxaari. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gën a yées ci mbindeefu yàlla yi ci kanamu yàlla suba yowma alqiyaama mooy nit koo xamante ne nit ñi dañu laa wàcc ngir mucc ci say musiba ak say fitna, mooy ne dangaa bëri fitna ba nit ñi di la daw. mu waxaat ci beneen xadis mu ne xurrima ala annaari kullu hayyinin layyinin sahlin qaribin min annaas. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yàlla araamal na ci safara képp koo xamante ni dangaa bëri jàmm, dangaa nooy ci jëflante, dangaa mën a taxawu nit ñi te dangaa jege nit ñi, mu ne ki yàlla daf koy xaraamal ci safara. loolu liñ ciy jàngee ci xadis yi ni mooy nit ki da ngay humble, da ngay modeste, da ngay am njëriñ ci nit ñi, boobaa rek yàlla jëriñ la te bu boobaa yàlla musal la ci safara. yàlla nañ ci yàlla musal. yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallama dafa am bés mu dégg kenn ci saxaaba yi di ñaan, ci biir ñaan bi muy wax baat yi ñu nar a wax: allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta allah la ilaha illa anta al ahadu samad alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. ba mu noppee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne walladi nafsi bi yadihi laqad sa'ala allaha bismihi al a'zami alladi ida du'iya bihi ajaaba wa ida su'ila bihi a'ta, rawahu tirmidi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba waa ji waxee baat yi ba pare, baat yi amoon na ci benn ci suñuy vidéo yoo xam ne firi woon nañ ko mootaamu ci chaîne YouTube Ndaanaan Faydu. ba mu waxee loolu ba pare yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mu ne maa ngi giñ ci ki yor sama bakkan ne woona yàlla ci turam bi gën a màgg bi nga xamante ni ku ko ci woo mu wuy la, ku ko ci ñaan mu may la. kon sirru baa ngi noonu, yonent bi dem na bay giñ nee na tur yii nii ku ci woo yàlla mu wuy la te ku ci ñaan yàlla itam mu nangul la. bu la ñu fàtte ci seeni ñaan yi gën a tedd. ñoo ngi ñaan yàlla ci turam bii nii lépp luy aajo yàlla nañu ko yàlla fajal te bu mu doon luy yóbbe ci mooy yàlla bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na kullu ummati muaafa illa al mujahirin, rawahu al buxaari. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne sama xeet yépp yàlla daf leen di jéggal seen mboole mi bàkkaat, mu ne ludut ñi nga xamante ne dañuy fësal seeni bàkkaat. maanaam bu ñu defee ñaawteef dañ koy won nit ñi, wala bu ñuy def ñaawteef sax dañ koy won nit ñi. ñaawteef nag jarul définition bu bëri, mooy lépp loo xamante ne nit koo am ci moom kersa, am ci moom worma, bëggoo mu fekk la ci, loolu nu ñaaw la. fecc yeeg solin yeeg yooyu yëpp jarul détail, mais lépp loo xamante ne nit koo wormaal bëggoo mu fekk la ci, boo ci nekkee rek loolu lu ñaaw la. fii ak yaa ngi koy fësal yàlla dana jéggal mboolem jullit ñi ba mu des yow. yàlla wax na ci alquran mu ne maa yafaalu llahu bi adabikum in shakartum wa amantum wa kaana allahu shakiran alima. mu ni man lu ma leen di doyee mbugal, ban intérêt laa ci am bu fekkee ne gëm ngeen ma te gërëm ngeen. mu waxaat feneen tamit ne in tajtanibu kabaira ma tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. bu ngeen moytoo bàkkaat yu màgg, bàkkaat yu rëy yi nga xamante ni moom lañ leen aaye, mu ne yu sew sewaan yëpp danañ leen ko jéggal. kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wan nañu ne jaam bi bu juumee ba def bàkkaat na denc bàkkaat bi digganteem ak boroomam te sàkku njéggal ci yàlla, mu moytu di ko fësal ci jaam yi. waxuma laak nag ngay def lu bon di ko valoriser ba nga xamante ne ñeneen dañ la ci roy, loolu musiba la. yàlla ci yàlla musal bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na inna awla nnaasi bi yawma alqiyaama aktharuhum alayya salaata. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne kii gën a yey ci man, kii ëpp cër ci man, kii gën a mën a dëkkaaleeg man suba yawma alqiyaama mooy ki gën a bëri lu muy julli ci man. sallallahu alayka ya habibi ya rasulallah. nañuy bëri di julli si soppe boobu noonu. yonent bi nee na sax ki nay dëgg mooy ki ñuy tudd sama tur ci wetam te du julli ci man. kon njëriñ a ngi noonu. ku bëgg a dëkkaaleeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ngay bëril di julli ci moom. koo xamante ni boo jullee ci moom benn, yàlla julli ci yow fukk, nga def fukk mu def téeméer, nga def téeméer mu def junni, nga def junni mu ne sama mbagg ak sa mbagg ba ci biir aljanna. wa xaasatan boo permettre ñeneen ci ñu julli, kon nañu tasaare vidéo bi, ànd ak ne tasaare ko sunna la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na balligu anni walaw aaya,
jotalal leen ma doonte ne benn aaya la te lii xadiisam la sallallahu alayhi wa sallam. yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na maa ala al ardi ahadun yaqulu laa ilaha illa allahu wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah illa kuffirat anhu xataayaahu walaw kaanat mithla zabadi albahr rawaahu at-Tirmidhi. yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne amul ci kaw suuf kuy wax baat yi ñu wax ni laa ilaha illa allah allahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. nañ ko wax balaa ñuy continuer vidéo bi sax laa ilaha illa allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku wax baat yi yàlla dana la jéggal sa mbooleemi bàkkaat. mu ne même bu fekkoon ne dañoo mel ni mousse de mer, mooy boo demee ci géej gi bu vague bi dóoree pepp yooyu mu ne bu ñu tolloon noonu ci bëri sax yàlla dana ko jéggal. mooy laa ilaha amul ku ñuy jaamu ci dëgg illa allahu ku dut yàlla. lii mooy fii rek zahir. wallahu akbar yàlla mooy ki gën a màgg ak lu mu munti doon yàlla moo gën a màgg wala nga ni yàlla rek a màgg. mu ne laa xawla xamal ne pexe amul wala quwwata force amul kattan amul illa billah lu dul ci yàlla. kon li olof yi di wax wérudde jaam ak pexeem yàlla ak dogalam déedéet. yonent bi nee na laa xawla wala quwwata illa billah pexe ak kattan kenn amu ko ku dut yàlla tabaraka wa taala. lii la baat yi di firi. baat yi nii nag koom la richesse la ndax saa yoo ko waxee yàlla jéggal la sa mboole mi bàkkaat. yàlla nañu yàlla sawarloo ci di wax baat yi. yàlla nañu yàlla may soxlawoo jëmmam ji ni ñu soxlawoo lekk ak naan bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama dafa musa am benn saxaabi yu bu ñuy wax Ubay ibn Kaab. dafa ñëw ci moom ne ko yow soppe bi sang bi yonent yàlla Muhammad damay bëril di julli ci yow ñaata laa lay jox ci samay julli est-ce que damay jël kaar bi jox la ko. yonent bi ne ko bu la neexee waaye boo yokkee moo gën. mu ne ko est-ce que dama lay jox ceer bi mu ne ko bu la neexee waaye boo yokkee moo gën. mu ne ko kon dama lay jox moitié bi mu ne ko bu la neexee waaye boo yokkee moo gën. Ubay yu dégg wax ji ne ko kon jël naa sama julli bi yëpp jox la ko. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko idan tukfa hammuka wa tughfaru zanbuka. mu ne kon de xamal ne sa bépp naqar sa bépp jàkkare yàlla dina la ko teggil ci kaw suuf te itam yàlla dina la jéggal say bàkkaat. te jullit bi utut lu dut lii mooy am paix intérieure ci kaw suuf bu génnee àdduna yàlla jéggal ko ay bàkkaatam. dinañ indi histoire bu am solo. yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ngënee li julli ci moom dañ leen di raconter benn histoire boo xam ne diggoon nañ leen ko ci suñu vidéo bi passé. dafa am benn boroom xam-xam bu ñuy tuddee Cheikh Yousuf An-Nabhani. dama liir ci mbindam muy nettali benn histoire. benn waay la boo xamante ni dafa ñàkkoon lool bor yi tamit bëri ci moom lool nit ñi di ko fayeeku ci côté bu nekk. mu bëgg a wàññi ñaxtu gi nit ñi di ñaxtu ci ñoom mu dem ci benn commerçant jël dayook li mu yore woon ci ay bor pour mu fayee ko borom. maanaam mu jël par exemple ci moom 500 000 fay ñëpp mu des ak waa ji nag ne ko fii ak ñaata nga may fay mu ne ko fii ak 1 an par exemple. ba mu demee ba 1 an yi jot waa ji ñëw di ko fayeeku mu ne ko fii de wax dëgg yàlla man yoruma fi dara. kooku ne ko ah kon de il faut ma yóbbu la ci yoon. mu jël waa ji nag yóbbu ko ci yoon ba mu yegsee juge bi ne ko naka nga def ak kii nii. mu ne ko dafa ñëw di ma fayeeku waaye yoruma alal ji. buur bi ne ko ah kon de dañ lay tëj. mu ne ko d'accord waaye damay ñaan ngeen may ma dellu ci samay njaboot ba xamal leen ne dañ maa jàpp kaso ndax ba may ñëw tàggoowuma leen. buur bi ne ko yow atte nañ ci yow kaso ba pare nan lañ lay bàyyee lan mooy sa garantie. waa ji noppi lu yàgg ne sama garantie mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mu ne su ma ñëwaatul yow buur bi seedeel ne man bokkatuma ci xeetam. wax ju rëy. buur bi tamit xalaat xam ne wax ju rëy la te mat na garantie mu d'accord. waa ji ba mu delloo këram mu fekk fa itam soxnaam nekk soxna su baax lu jarawut la. soxna si mu nettali ko wax ji soxna si nag comme que yonent bi moo permettre ñu indiwaat la maanaam ci barkeem ñëwal ñu toog ñu julli ci moom ngir sant. ba ñu toogee di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla def ay nelaw këfle waa ji tëdd gént yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yonent yàlla Muhammad ne ko boo xëyee demal ci ministre diw nee ko man maa la yónni ci moom
na la fayal sa bor bii nii. waa ji ne ko yonent bi ci gént bi ne su ma gëmul nag, yonent bi ne ko su la gëmul demal nga wax ko lii ma la nar a waxe. waa ji ba mu xëyee dem ci ministre bi ne ko yonent bi moo ngi lay nuyu sallallahu alayka ya habibi ya rasulallah, nee na nga ma fayal sama bor. waa ji ne ko lan mooy dalil ci li nga wax nii ne yonent bi moo ko wax. mu ne xamal na ma ne chaque guddi da ngay julli ci moom yow ministre bi junni yoon. démb ci guddi defoo ko ndax dangaa am empêchement, waaye na nga xam ne yàlla motal na yool bi. kooku jooy génne 500,000 jox ko, jëlaat yeneen 500,000 may ko, maanaam 500,000 yee fayee ko bor, yii nii maa la ko may. waa ji ba mu xëyee jëm directement ci tribunal ba yóbbaale 500,000 am. ba mu yegsee rek boobu juge bi moo ngi yàkkamti pour gis ko, ñëw rek gàttandu ko, lonk ko ne ko ñëwal ci sa barke, gis naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam démb ci guddi mu ne bu ma doxee ba ñu jéggal la ci sa bor yii nii dina dox ba yàlla jéggal ma suba yawmal qiyaam, am 500,000 la ngi nii fayee ko sa bor. waa ji fi muy jëlee 500,000 léegi ñu dégg buntu tribunal bi tamit di fëgg yu yéeme, ba ñu ubbee ñu gis ne commerçant bi la. ba mu yegsee tamit mu ñëwaat akolaat waa ji ne ko ñëwal ci sa barke, gis naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi may wax ne su ma la jéggalee sa bor yi yàlla dina ma jéggal suba yawmal qiyaam. non seulement jéggal naa la ko, waaye am tamit yeneen 500,000 mu ngi nii. ñu gis ne waa ji joxoon nañ ko 500,000 ca njël pour fay bor bi ak beneen pour moom, mu ñëwaat juge bi jox ko, waajee joxaat ko, kon mun nañoo wax ne waa ji am na 2 millions te fekk yi jéggal nañ ko ay borom. kon gis nañ li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon Ubay mooy idan tukfa hammuka wa yughfaru zanbuka, xamal ne booy bëri julli ci man say mboolem jàkkare yàlla dina ko teggi, waaye tamit say bàkkaat yëpp yàlla dina la ko baal. kon jàkkare bii nii moom ci histoire bi nga xamante ni Cheikh Youssouf an-Nabhani moo ko nettali, gis nañ ne yàlla teggil na ko waa ji ba yokkal ko ci ay xéewal yu bëri. kon nañuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ni ñuy jullee ci moom am na ku ma ko laaj ci commentaire yi, mooy allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa shafiina muhammad. façon bi ñuy jullee ci moom bari na lool, waaye del tagg yonent bi. yàlla nga julli ci suñu sang, suñu soppe, suñu imam, suñu lépp di sallallahu alayka ya habibi ya rasulallah. assalaamu alaykum.